wax mooy damay sant yàlla julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di remercier le président Macky Sall. man président Macky Sall du may wax man suma frère la man suma xarit la man suma nit la dara boole maa moom lu dul jàmm ak xéwal ak frère mu wan ma ko nag ci tous les côtés président yëg na ma defal na ma benn geste bi nga xam ne man pour man moo ma gënal lu ne fekk na ma Touba dëkk gi nga xam ne moom laa yaakaar àdduna ak alaxira mu nekk ci cortège du toll ni président de la République gaare cortège am taxaw woo ma ñëw sargal ma kon kooku jox na la cër jox na la li nga liggéeyal Sénégal kon tey bu yàlla defee mu déclaré ni du def troisième mandat loolu alhamdulilahi rabbil alamin na ñuy wax parce que Sénégal ñun ñoo bokk ndey bokk baay bëgguñu benn coow wala histoire wala lu ñaaw kon président comme que yàlla may na ko xam-xam may ko xol bu rafet may ko nit ki nga xam ne ku bëgg Sénégal la mu déclaré di kon dañ ko war a féliciter moo tax man ma jóge suma kër ñëw ba fii ci palais bi nuyu ko na ko monsieur le président ñu ngi lay féliciter ñu ngi lay sargal man nag daaw ma politique Macky Sall moo ma dugal ci politique ki ma dugal ci politique dëggantaan ñaari nit la ma ànd ak Macky Sall muy Kalaajo Ablaye Ilimane Dia mi génn àdduna nekk suma frère ñu bokk Fuuta moom moo ma dugaloon ci politique ak suma frère Farba Ngom may jàppale président Macky Sall man nag politique li ma am politique mayu ma ko sama jom sama fit sama fayda sama lépp moo ma may ma nekk ci làmb di ñafe ba am li ma am kon président Macky Sall aw ma lu ma ciy nëbbatu wala lu ma ciy làqat man Balla Gaye numéro 2 président Macky Sall laay topp ba keram yow ma xiyam bàyyi na tey bu ma digalee ni suba demal nga topp diw barke Serigne Touba moom laay topp kon mën nañ jàpp que ni Baboy président Macky Sall actuellement am na ñetti politique yu nekk ci kanamam di Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Daouda Diallo ak kii nga xam ne man sama yoon nekkul ci tey bu la waxee da ngay dem ànd ak wala sama yoon nekkul ci kenn man président Macky Sall laay topp ku mu ne ma toppal kii barke Serigne Touba moom laay topp man politique intéressé wu ma mais président Macky Sall moom intérêt parce que ci yaram ci tegginam ci bëgg Sénégal ci liggéey Sénégal ku ko waxul doo gor maa ngi lay féliciter monsieur le président di la encourager di la wax ngàcce ngalam ak jaaraama nan nga gisee jaar bu Sénégal président amu kenn amul loo ko wax man de amul lu ma ko wax ndax ñun fii nañu juddoo màggee fi ñefe fi ba tekki fi gis nañ lu mu liggéey gis nañ ñeneen lu mu fi liggéey man du ma saaga kenn du ma xas kenn du ma wax dara aw ma ragal aw ma tiit aw ma frontière fu ma neex la mais man Balla Gaye numéro 2 président Macky Sall rek laay topp barke Serigne Touba jërëjëf ñu ngi leen di fay. alors gis nañ responsable politique jeunesse APR Hann Mariste. d' accord sëñ bi gis nañ que ni décision bi mooy président Macky Sall du nekk candidat ñëw élection 2024 d' abord ban yëg-yëg nga am ci mbir boobu. waaw kontaan nañu ndax moom moo liggéey réew mi ba njëkk si fii kon su gisee ñeneen ñoo xam ne jaral na leen lu ne ngir yàq réew mi moom li ko war mooy mu wan leen ne leen mënoo leen yàq réew mi benn te ñaareel bi moom fas yéene na bàyyi li mu bëgg ngir réew mi gën a dox loolu ku tabax réew moo ko mën bu ko neexoon tey day sampaat ndëndëm te ñun ñii dañuy fas yéene ànd ak moom jël li ñu moom nag ndax constitution bu Sénégal moo ko may suñu baat ca kaw ñi nga xam ne ay société civile lañ mbubboo société civile di politique di jëlee ay fonds ci biti di ànd ak opposition di waxtaan ak ñoom guddi bëccëg ñu génn wax lu leen ne xàmmee nañ leen ñun duñu ay gan ci politique def nañ ci 11 ans bu topp gars yu bari xam nañ leen xàmmee nañ leen daje nañ ak ñoom ci ay séminaire ay séances de travail yoo xam ne ay fonds étrangers la xam nañ leen ñun xam nañ leen ñoom it xam nañu kon wax di mooy président Macky Sall xam na li ci biti xam li ci biir réew mi wax na ko bi muy dajeeg les maires ak le président conseil départemental bërki doo mondial bi mu jógee Kaaba gu sell ko macha allah lam leen wax mooy am na ñu ñu wër ñoo xam ne taar réew mi lañ bëgg am na ñu jot dugg si réew mi donc moom li ko war mooy su jéemee xeex ak FDS yi gis na loolu du solution moom bu delloo ginnaaw gis na solution day dellu ginnaaw waaye nag dellu ginnaaw président rek Macky Sall rek moom moo pousse bu poussé daf ñuy sampal koo xam ne ñun dañuy dellu ci suñuy base. la question du possible candidat. non mais ñun ñoo nekkoon ci président en 2011. ñun ñoo doon xeex place de l'Obélisque waaye xam na lañ doon xeex bu silvissé musuñu gaañ benn FDS ay xeer kese lañ doon sànnante distance boo xam ne ëpp na 500 mètres yow da lay wóor ne boo sànnee xeer du ko dal ndax président Macky Sall moo ñu yar ci politique moom moo ñu jàngal politique ndax moom la ci partem lañ njëkk dugg see ci politique école du parti ci moom lañ ko xamee communication politique ci moom lañ ko xamee yar ak teggin moom moo ñu ko wàll plus lañ ñu yaree woon suñu kër moo tax ñun ñi ànd ak président Macky Sall boo ñu gisee da ngay jàpp ne dañu tàppe dañu ragal fekk na déedéet nit koo xam ne day liggéey mënul di boole liggéey ak di coowkat yi xàmmee nañ leen te coow yooyu ñoom tey moo leen indi ci li nga xam ne ñoom ci lañ nekk juute gi ñu nekk ni ñoom opposition bi tal nañ leneen lu dul di xool lu ñu remplacer ñu taxaw ci parti bi parce que gis nañ que actuellement am ngeen profil yu bari mën a nekk candidat est-ce que loolu du indi jiixi jaaxa kenn ku ne bëgg a demal sa bopp non mënuñu indi jiixi jaaxa ndax ñi fi nekk ñëpp président Macky Sall moo leen jàngal politique ba ñu regg nekk ay bélier nekk ay kilifa ci politique kon c'est normal ku dem ba suur nga baal ma ci kàddu bélier bi mais ku dem ba suur di nga wëkkatiku loolu rek la
ay nit bu ñu bokkee mbalka dem ba regg ci mbalka bi mooy président Macky Sall ñoom ñëpp regg nañ ci politique regg bi mooy xam nañ nu ñuy yore état xam nañ gestion état xam nañ nu ñuy wutee xaalis ci biti xam nañ nan la ñuy tabaxee réew mi loolu mooy regg boobu laa wax na leer regg boobu président Macky Sall moo leen ko transmettre ndax ñoom ñëpp moo leen fal am na si ñoom ne moo leen may doole ba ñu dem ci askan bi fal leen muy ñaari pal boobu ni président la nekk muy nomination ak boobu ne élection la donc ñooñu ñëpp tey ku ci nekk am na droit wax ne dafa war a nekk candidat waaye ñun suñu biir dinañ voté ñun suñu biir dinañ waxtaan ñun suñu biir dinañ xool ki nga xam ne moo war a jiitu ñeneen ñu topp su ko defee kenn du am loonu wooye te président Macky Sall incha allah lam ñu waxoon mooy préparé leen 2024 day gagné moom la waxoon Paris. gis nga parti bi tas mooy lan. tas parce que président Macky Sall moo nekkoon bopp bi. on est en ébullition li tubaab di wax dama bëggoon tey wax wolof. ébullition lañ nekk. ébullition mooy dañu nekk di balbal googu mooy naanaam ñi président jàngal politique ñëpp ñoo kenn ku nekk tey da ngay taxaw bëgg a wane sa bopp waaye loolu nekkul loolu mooy taal suñu parti te nekkul itam mooy tas suñu parti au contraire ku ci nekk da ngay wane sa mën-mën boo indee sa capacité sa morom indi ko ainsi de suite mais dañuy am benn schéma bu dëgër boo xam ne suñu delloo ci base politique ba incha allah lu ñu wax ak askan bi dañ koy def ndax ñoom dañuy voter ñu dellu palais defaraat réew mi teg ko foo xam ne président Macky Sall moo nu ko ñaari wax damay dem ñaari wax rek. alors nan la gisee asalaamaaleykum. maa ngi Mansour APR. doon attaayaal président Macky. ci cimetière catholique yi ci dekkal Ngor. boobu temps siège amu fa. Amadou Sall doon lu ndaw. kon xam naa président Macky. moom mooy kan. président Macky. nit ku baax. nit ku ferte. nit ku bañ ku xas nit. bañ ku jànni doomu aadama. li ma la mën a xamal ci Macky Sall mooy. Sénégalais yi xamuñu ko bis bu demee la Sénégalais yi du xam kan mooy président Macky te dinaa la wax ñaari baat ci Macky ku ne liggéeyul da ngay wax li la neex mais président li mu fi def kenn defu ko ñi fi ñëw ñëpp dañuy def en continu président daan na toog ba guddi jot taal otoom dugg ci kër ni ilimaan dugg ca dëkk ba dox faj aajo jàmbur li ko dalal ci Farba Senghor Mahmoud Saleh Aline Badara Cissé yàlla na ko yàlla yërëm Lig Sarr Mahmoud Saleh Anta Sarr Diapo Mariama Sarr boobu temps siège ba kenn ñemewu la ne may APR boobu temps booy yi dañoo gëm seen bopp waa COSER tey mën naa la tey APR lu ci waay di mën a wax xale COSER ñoo la jiitu may ma tuuti rek li may dafa am sens nga bërëngu ba ci Arona Dia boobu temps dara amul woon seeni ngor moo ñu bàyyi APR mais président Macky mii dinaa la wax telegram nga dégg ko bis bu demee sénégalais yi dinañ xam mooy kan waaye ku mu joxoñ ne la yow la xamal ne la di nga gañe Sénégal gii toogaat pale président kenn du moom ak Marème Faye ñoo ko bëggal suñu bopp. soxna si. waaw di nuyu àdduna bi yëpp rek. te naan mbégte contentement la ñu am pour ñëw fii tey. ku gis ni président génnee xam ne du génn como. du génn koo xam ne dafa frustré wu. du génn koo xam ne dafa c'est un mécontent. mais dafa génn ak fierté. dafa génn ak bànneex dafa génn saafonte xale yi. duggaat dellu ca la mu nekkoon ñun nag dañoo fier xam nga lu tax ñu am fierté. ndax ànd ak ku mel nii dafa yombul gor rek kay dëgg. bi muy def discours bi ku ko dégg nga bañ ko nga bëgg ko sa yaram day daw ndax dëgg ci dëgg la ko teg te yàlla dëgg rek la bëgg ma ne la ku ñaan ba pétrole ñëw nga indi ay coupe ñu ne la am nga droit dem mu ne du ma dem ndax sama honneur mayu ma ko du ma dem ndax sama dignité mayu ma ko du ma dem ndax du méngoog la ma waxoon te bu ma ko defee amaana ñeneen dinañ ma ree muy kuy sàmm kàddu. bi mu déclaré nos candidatures mel na ni dafa amoon tristesse mais mbégte la mujjee ci tey. amoon na tristesse parce que dañ naan gestion bi moom moo ko mën. Macky Sall dafa nekk koo xam ne dafa xam nu ñuy gérer état mën ko di ko def ñu reconnaître ko fii au Sénégal reconnaître ko en Afrique reconnaître ko en Europe kon xam nga ne loolu c'est pas donné à n'importe qui mais ba ñu toogee dal delluwaat suñu xel ci yàlla parce que moom dañoo delloo ba pare soog ñoo jox message bi bu ko neexoon mu ñëw rek neen je ne serai pas candidat ku koy dóor duggaat pale toog yeggali li muy def ko mais dafa indiwaat xel yi def jeunesse di fi xewoon bi mu toogee ba tey waxeet yeeg yooyu yëpp mu teg ko teg li nga xam ni moom la sénégalais yu bëgg delloowaat nit ñi ci yàlla delloowaat nit ñi ci gëm seen bopp delloowaat nit ñi te nangu ndogal yàlla ba pare soog ñoo jox nouvelle bi moo tax ñun suñu xol day kontaan te ku mu fi joxoñ wallaahi da ngay gañe ndax amoon na face kase boo xam ne ñu bari xamuñu ko woon tey xam nañ ko ci Macky Sall ña doon wax ay coowal 3e mandat ba ay xale génn ci man dama jooy bi mu waxee parce que dama ne innocent yi ci dee te deewuñu ci dara lu dul ay fen coowal 3e mandat te defu ko. merci beaucoup merci à vous. merci.
ça va taxawal. asalaamaaleykum. alors soxna si nuyu nañ la. maa ngi leen di fay. sama tur Mama Diallo la ma jóge ba Espagne. ñëw représenter la diaspora espagnole. waaw. alors maman gis nañ que ni actuellement parti bi di APR président yëkkati na kàddoom askanu Sénégal ñu bari doon xaar lu jëm ci wàllum 3e candidature mu xamal leen que ni kenn du ko dégg ndax da ko bind ci livre bu ñu duppee le Sénégal au cœur en tant que ku bokk ci moom d'abord man yëg-yëg nga am ci mbir mu ni mel. bi ma ko yëgee day metti ndax miineel moo metti waaye nag moom mi nga xam ne moom mooy l'intéressé li mu wax dañ koy topp metti na trop en tant que militante man Espagne laa jóge bu ma ko yëgee premier vol bàyyiwuma fa kon nag di wax ni que ñun tamit ñoo ngi féddalewaat kóllëre ak président de la République di wax fu mu ñu yebal fa la ñuy dem bu ñu waxee ñu toog que toujours la diaspora sénégalaise va rester derrière lui waaw. alors les 12 ans du président Macky Sall ban analyse nga ci am. 12 ans yi liggéey na président liggéey na boo xoolee en 2000 mu ngi ko jël en 2012. de 2000 à 2012 gisoon ngeen Sénégal nu mu mel. président yóbbu na Sénégal foo xam ne tey tubaab bi sax ñee nañu président. parce que liggéey bi gaaw na. man Europe laa màggee. kon nag ki nekk Europe ñëw ne Sénégal avancé na kon Sénégal avancé na. waaw. alors quelle est l'attitude de la diaspora par rapport au président Macky Sall ban gis-gis lañ am ci moom. affaire bi moom daal dal na ñëpp. métti na ñëpp. métti na diaspora bi. waaye nag ñun ñëpp dañuy toogaat rek delloo suñu bopp si yàlla. xam ni que président du ñu bàyyi gannaaw. te fi mu ñu war a teg ñun xam nañu si yoon bu baax la ñuy teg. te duñ ko fàtte mukk la diaspora sénégalaise du ko fàtte mukk. di wax vive son excellence. vive Macky Timbo. vive Macky Amadou Boudi Abdou ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di wax que ñun ñoo ngi si gannaaw Mama Diallo di représenté. gis nañ aussi que ni dernière question gis nañ aussi que ni ñu bari ñu ngi wax que ni président Macky Sall mën na tànn candidat mu indi ay jeexi jaaxa parce que bari na ay ténor yu nekk ci parti bi Abdoulaye Daouda Diallo ki nga xam ne moo di Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba. xanaa ñu ut consensus rek. consensus parce que loolu dëgg la. ñun ñoo ngi koy sentir waaye nag président ba mu woowee mbooloo bi ne leen loo leen bëgg. ñoom dañoo waroon réagir. ministre mi dañoo waroon réagir. waaye duñu xaar ba mu ne déposé wul. kenn ku ne di indi ay kii kon nag 16 bee kër gu weex bee amoon na ñu ko teg bët. te nanguwuñu wax. président nag ministre mi ñoo ko rey. directeur généraux mi ñoo ko rey wax dëgg yàlla ndax ñun diaspora bi la ñu nekk am na ñu ñuy woo ci suuf di gor tànkam waaye ñun daf ñu yar ci solidarité ci sincérité ci booloo nekk benn ñun biñ ko toppee ba tey jàdduñu waaw wax dëgg yàlla di wax nag président moom fi mu ñu teg fa la ñuy topp ñi nga xam ne nag ce sont des jaloux man jalousie rek laa gis ak coxorte sénégalais loolu lañ fi wane waaye nag di wax rek fu mu ñu yóbbu fa la ñuy dem fu mu ñu toog loo ñu toog fa. gisoo parti bi tas. parti bi dina yëngu. dana yëngu moom dana yëngu bu baax. ndax coalition la. kenn ku ne dina bëgg demal boppam. léegi nag dinaa leen xamal ne président liggéey na fi liggéey boo xam ne ku demal sa bopp da nga suuf ndax moom yàllaa ko may kii waliw la président Macky Sall boo leen déggee histoire am waliw la fu mu jaar lu ku ne fay jaar jàll. kon nag di wax nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a dugg si nañ ko wax de toolu baay soogi nañ def nànk ndax kii fu mu jaar ku fa jaar takk ban. jërëjëf seen Sénégal mu ngi allez vas-y. alors soxna si président Macky Sall tey xam nañu du nekk candidat élection présidentielle. waaw Fatou Diagne la dëkk Sébikotane waan di am mbégte lool ci décision bi nga xam ne rek président Macky Sall jël na ko ndaxte naam sax bettuñu parce que nit la koo xam ne kuy sàmm kàddoom la moo tax ñun lii mu wax ni bettuñu man nag jooyoon naa démb mais tey bi mu yëkkatee kàddu yi jooyu ma damaa kontaan parce que xam nga moo tax dafa yëkkati kàddu yu dëgg kàddu yu gor kàddu yu gore démb nag jooyoon naa mooy li soxna si génn wax sànq mooy bi ma déggee ñu ne am na ay ministres yoo xam ne ak ay députés ak ay DG yoo xam ne ñu ngi gor tànk son excellence boobu jooy naa mais bii yoon jooyu ma damaa kontaan ndax Macky Sall c'est le meilleur président il est le président des présidents muy borom modernisation nag ak avancement compétence kilomètre route ak yoonu yokkute di borom teer ak borom BRT waan tamit am yërmande ci sénégalais yi lool bëgg sénégalais yi lool sénégalais yi tamit bëgg ko mu ànd ak nag la maman Theresa muy def lu baax ci réew mi di ko fi wax macha allah Marème Faye Sall yàlla na ko yàlla sàmm ndax jàmbaar la jàppale na son excellence ci fulla ak fayda ak jom ak dignité APR nag dina am fële xoog réeroo. Gori Tànk est-ce que du tas parti bi. non parti bi mënul tas. ndax parti bi yàllaa ko tëyal boppam ndax tëye gi mu ko tëyal boppam moo tax tey ñu gouverner deux mandats ndax yàlla lu mu taxawul rek du taxaw parti bi dina bëri fële xoog réeroo
waane man damay ñaax son excellence le président des présidents na bàyyi xel ñi àndoon ak moom démb ak bërki démb les authentiques du parti ñi nga xam ne ñoo ko toppoon depuis 2008 di daw boobu ba léegi xam na leen ndax daful de ndax li mu liggéey ci réew mi ku nitewul du ko def kon nag na bàyyi xel ñi fi nekkoon démb ak bërki démb ci biir parti bi am na yoo xam ne du suñuy kàddu ñun sañ ñu koo wax waruñu koo wax waaye ñun xam nañ ci parti bi ñuy jàppale président ak ñi ko jàppalewul xam nañ ñi ànd ak moom ci ngor ak ñi àndul ak moom ci ngor te président Macky xam na ko man de maa ngi ñaan man Fatou Diagne bu Sébikotane képp koo xam ne da ngaa bëgg président Macky Sall na nga bàyyi xel président Macky lépp looy def na nga bàyyi xel Macky Sall jiital ko ci lépp nag kum ñu tegal nag duñu ne duñ koy topp de dinañu xool nag waaye danañu xool ci kaw ñun ñi ko toppoon démb ak bërki démb xam ñi ko toppoon bërki démb ak démb ñi sonnoon ci Macky Sall ñi jaay seen i kër jaay seen i oto jël seen alal def ko ci parti bi ñooñ la ñuy topp bu ñu waxee topp leen ñooñ ñu topp leen ndax moom xam na leen waane ki ñëw ci parti bi démb bu ñu waxee bootul duñu boot man day jaañ naa kon duma bootu damay ñaan nag sénégalais yëpp nag ñi ànd ak parti APR maa ngi leen di ñaan nañu gore ngala nañu gore xam ne affaire bii nii ngor rek moo ko mën a régler ngor rek moo ko mën a gérer nañu gore APR s'il vous plaît nañu gore nañu gore ndax président Macky liggéey na ba pare réew mi fi mu toll nii yomb naa defar ndax jëlee na fi xuyu xamej jëlee fi coupure courant guddeeg bëccëg jëlee fi ndox muy taa yu salte yu xeeñ yi jëlee fi tali yu yàqu yi indil ñu autoroute ila Touba kon xoolal oto yi wàññi jikko yu bon yi am lu ma koy ñaan da nga dugg ba pare lenn laa ñaan son excellence le président Macky Sall dossier yi war a reer ci réew mi yëpp ngal la balaa moo dem nañu ko leeral parce que y a eu des morts d'hommes dossier yi wala reer na reer s'il y a des tops qu'il les expose afin que tout le Sénégal sache que kii traître na comprendre nga parce que lii dafa doy waar quoi doy na waar